bébé tey rey naa tey li nga togg non dañ nga togg lu da nga ko tan moom tey ba waxal rek tey moom da nga ko tan yaa ko moom chéri la tamit man rek ci togg nag mais saf ko loxo man ci li lay neex rek laay dox tey bi ma gisee nga tagalu moom wengal ko nii surtout ni ko wengali nii laa xam ne tey reer bi day ala daw ñu naa la man sëy si wala maa sëy si sëy waaw rek laa wéy di la toppatoo rek bëgg nga bëgg ngeen bu ma nga xool leneen man dama bëgg ëpp na kon naa ko man gën a dama fi mu ne nii damaa ndërmeel ah ray ma dee yow loo def baax na loo def lool loo deful lool des na rey gu ma la nga ni lii de loo ci dolli moom toogal di xaar ma gaay lii de loo ci madame ma koy sonn yi da nga koy xaar ba pare kii de mais ana mun ko xanaa nekkul ci kër gi waaw kii baadal bi waaye yow ibil bunt bi ko yow la kan mën a bàyyi boo gos ubbi ma laa wax li nga ñàkk maa ci ñuul fii patron la bu kenn ci bu école bi bu guddi jotee li nga ñàkk jot guddi la bu dugg fii guddi gi kenn doo ubbil ko xamul bokk neel boo gos bàyyi moo ko seet si maa jógee ba kër Ibra Gueye kër Ibra lan kër Ibra Gueye laa bawoo bàyyil fi ngay sonné te nga génn fii jógal fii ibil ma bunt bi neel boo gos bàyyi moo de ci bunt bi xam naa wax te diw ma heure bi sax lu fi nit di fëggee laa xamul mais ma kura baa di jàmm heure bi nit ñi tëdd ngay fëgg maa ci diwul de di nga dem xooli feneen foo dem nga nekk ci buntu bi di bari wax nii waaye kii xalaat dafa dof ma kura xanaa déggoo kii fëgg bunt bi du yàlla moo bi ay gën yéen naa ko xam xaw ma kan la mu toog di taxaw di yuuxu naan ma ay mag la kii ko kan la man a bàyyi moor bàyyi moor man ku liggéey sa bàyyi boo fi dugg de papa man ma xam ne ko bàyyi moor loolu wax ci waxtu bi parce que kër Ibra Gueye laa boobu ore ma fa bàyyi ma guddee du ma ñëw mais bu guddee nga bàyyi ba suba bàyyi lu may bàyyi ba suba kër gi dama fee mu te mën a ñëw baadoo la rek baadoo la rek baadoo la rek baadoo la dëgg na baad yow yow mi yaay baadoo la ñëw kër jàmbur guddi si ak xasawaay bi mbéchim bi nga doon kalbun bi nga doon ak jom agresseur la ay client la nay doon ñu ndikkee nekk ay sàcc ñëw kër jàmbur di fëgg ay minuit 1h 5h du matin 4h du matin sew la mbaam mi la doon yow guddee nga di waaw ñu may waaw kay jàng Samba naka def faay madame ngi nii madame nekk nii madame ne nii madame moom soppeeku na nii kii sama maa yaa ngi am jàmm kii sama rakk papa la alhamdulilah ñu ngi sant kay alhamdulilah ñu ngi sant yàlla maa ngi boobu ba kër Ibra Gueye papa man kat xaw a guddee kay waaw booy ñëw tamit doo wootee tax ñu préparé la xaar déggante bi neexul déggante bi neexul papa sa yoonu daanaka rey lu 5 bi damaa raw maa yoonu jàmm la wala waaw sant yàlla kay sant yàlla rek sant waaye nag kii ci porte bi war ngaa wax ak moom de nit ki foo ko bàyyee sa kër pour mu lay taxaw sa kër dafa am neneen nu mu war a mën a taxaw ma kuréel la mais guddi gi may fëgg lu ne mu wax ma ko foo dëkk ak noo tudd ak noo mel ak man tubéy nga sol loolu mooy nan Baye Mor kër foo ci nekkee am koy teg ci buntu kër gi ku nekkee lay seet si mais Baye Mor ma kuréel loolu lañ ko tegee ci buntu bi heure bi nga ñëw moo dul heure seeti nit mais ban heure jot yow yaa ma fekk ma toog ak madame di waxtaan ak moom ñu toog commencé neexal suñuy waxtaan nga ba pare en plus nga tiim sonnerie bi quoi mais sonnerie bi da ngay bës benn yoon bàyyi mais ngay accélérer sonnerie bi mais Baye Mor du noonu kër jàmbur boo fay dem da ngay yëglu kër jàmbur boo fay dem da ngay yëglu. man papa laa jàkkaar lool wala kan laa jàkkaar lool man nga jàkkaar lool. papa c'est une façon yii ngeen war a bàyyi. da ngaa fàttali man je ne suis pas dans ça man dëkkuma ci yi ngeen ne. waaye da ngaa fàttali ma ak sa baay ñoo bokk benn ndey. maa napp jox ko mu naam. d'accord naa yàgg sama baay yéen a bokk. léegi nag nga naan ma sama kër heure bi fi dugg. waaw ma fi dugg ba boo ñëw doo yëglu. lu ma yëglu sa kër ñu doo ma kër jàmbur sama kër laa ñëw. mais gis nga li ma sol. man tëddoon naa. waa léegi nag. tëddoon naa heure bii du heure seeti nit bàyyi leen seen yii ngeen di def heure 5 heures bi romb na la mais bàyyi boo xëyee nga jël oto ñëw Baye Mor yow doo changé mukk yow nii rek lañ lay bàyyi. papa dama changé waaye yow tamit soppeeku nga de. non soppeeku moom kay yaa ngi soppeeku. wala man ñëw ma kër jàmbur. papa ma ñëw ma kër jàmbur xam nga yaa ngi nii changé sa tur
toujours comme ça. damaa laajte papa Aram Mbaye ku nekk naan ma xawma ko ku nekk naan ma beau gosse yaa ngi yàq sa tur yaa ngi yàq sa jikko. c'est comme ça. sa jikko bi yaa koy bëgg a yàq. man ñëwuma kër da nga jàmm leen di wax dëgg ñu ne da ngaa changé. ah mais si changé kay. non bu ma demee bay ñëw sa kër nga naa ma dee déglu. madame. ah heure bii ma ko wax du heure seet si nit booy seet si nit da ngay teel a ñëw. yaa ngi dégg. madame yow dèjà nii ak sa col ko gii fi mu ne nii yow lii tax ma ko bàyyi loo nga dugg ci kër gi. ay papa yow tamit. lii tax ma ko bàyyi loo nga dugg ci kër gi. kii sa papa la yow tamit papa waroo ko wax lii. dëgg la mais fii heure këram bi la fi ñëw heure bi fi ñëw du heure booy seet si nit. waaw mais dafay war a ñëw. fii këram la c'est soir. xaaral ma ñëw defaral la nga reer. barke suuf na. daal lay defal néegu gan yi nga. madame jërëjëf baax na baax na man kay naa tëddi rek man reer baax na naa en tëddi tout cas daal. naa tëddi rek. en tout cas daal bàyyi ko mu dem ci néeg gardien bi quoi. ba tey baax na na dem ci néeg ma kuura quoi mu fanaan foofu. gardien ba. demal ci néeg ma kuura ngeen fanaan foofu ba suba quoi ñu lijjanti loolu. ñu lijjanti sa problème quoi mais da nga guddee ñëw trop Baye Mor. soxna kaay ma néegu gardien. da teel a ñëw waaye Baye Mor yow tamit nag booy seeti nit ah. kaay yu ma néegu gardien bi. vraiment. jàppoon naa ne soppeeku nga. waaye jëloo si di koy bàyyi. kër gi sa bàyyi moo fi dikkoon damay tontonal lu ma neex laay def. yow nag ma fekk la fi nga naan ma de heure bi ngay ñëw jërëjëf. rek ko simmeeku ba tëdd ba pare. déjà nga ñëw ah n'importe quelle heure ñëw bëgg a déranger nit ñi tamit sonal leen loolu du changer quoi. yow ne nga bëgg leen ñaaw na de yow da ngaa yema dugal fa ma ne nga ko sama naa wax kan yow kër gi day fàmm la. xam nga ni fii sama néeg yow dama ñaa dégg soowu titi boobu nit day xam boppam yow da xamoo sa bopp nag. nit day xamoo sa bopp de. de soowu titi war nga ko déglu de nit day xam boppam yow gàtt lu def ci nit. kalbun doo dugg sama caaya kalbun yàq nga ma de kalbun. kan da nga am fi nekk. xamoon na am naa fi nekk yow fi nekk. xool. yow da ngaa yaakaar ne daal dox lu bon xaw ma da ngaa dem waaye nag xam nga ne tey du ma la wax dara. du ma la wax dara. waaye foo déggee bu dul ba ku koy gàdde. sa yoon nekkul ci lu may liggéey. ba suba boo ko dina yëg di nga def. mooy yow mun naa soo man damaa faale boo boos. bon. dama laa faale. naa li ma xam ne tex li mu guddee tax waaye ñaar leer na nga wutum néeg sama néeg bii du pour yow li ngay ñàkk fayda. nii day xam boppam. waaw yow nit day toog këram. nit day toog këram. nii day xam boppam. nit day toog këram. li ngay ñàkk fayda. titi la ko mën a way titi lu mooy dëgg la nit day xam boppam. waaye li may fëgg nag yow. mu yow lii la. waaw ñaari bañ dara. waaye yow lii de mel ne loolu bu dam sa tànk yi. waaye yow xanaa nag may mën ne yow nit bi yàq moom yow xanaa doo simple gardien rek. waaye lii sa tànk yi mel ne loolu bu dam lii tànk la lii ay yel la. loolu du ma wax ak yow sax yow. ba suba. wax ak yow sax suba dañuy génn kër gi ci nii wala ci naa. kër gi de barke Rasul laay nga génn kaa nga ne yow ma génn. nga baax na ba suba. kër gi nga génn ko gën a. xaw ma ana gardien am néeg. gën a yow nga génn. xaw ma ana gardien am néeg. nga fexe sama musikeer bu ko laale. musikeer doo ko la ñëpp tëdd ci. dama la sama musikeer boo bëggee ngay daal musikeer da ngaa mën a xaaraan li ngay xaaraan li ngay baaxoo la sa ñaawaay ngay mel ni ba tàmbali. ba suba. puusal. puusal sa xottaat bu ma laal. dama ne sa xottaat bu ma laal. yaa may. puusal. ay ñàkk fay la man nga demee de ci taat man nga demee de ci taat man nga demee de ci taat maa ngi ëpp taat. man nga demee de ci taat man nga demee man nga demee man nga demee day xam boppam xamoo sa bopp. man nga demee sa nget bu bon gi sa caay yu xasaw yi yow yaa ñàkk jom ba suba du ma fanaan. sa tëlimaay bi yow ma nga sangu ji te boo waxee dara man noqale ci néeg bi léegi ba suba. en tant que man may bàyyi boo gos nga may taxaw naa ma nokk la. ba suba boo naan pip ma lay noq baax na waxal bi ba suba. neen pip waxal pip ma noq la boo gos. boo la boo gos. pip laa la